نيو نلاد مك ني دي بونتو كير اما بال دي سي ديبار زوغو بال مارا يا يي auto baangi non auto baangi non ci la soko balle wara yek dem stade amaangi non ama balle dugana ay sen koñ bi da xaw wet koñ waaw yaar ni dan waaw nu ngeen wajale gan bi ñu ñoko man ndaraan ngeen di beurel champion la dañu dem ndaraan la ñor waaw ñi ñewa ngeen du gatte fa ngeen duggé wot mon geya mon sun noñ ñax mon yow nga xam lo yow ngeen jëm ñi ñewa ngeen jëm de wa ji yalla geya ñoko mon da fa ngeen duggé wot dama kay daan geya mu sa nga referen mom mais yow yow mi di wala ñi xam nga ne geya mu yow xana referen mom geegal lolu ama balle yi nonu Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.